أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi nay bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñi ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal ñëpp ñu ni topp mbokk yi bu fas yéene ànd ak yéen tey ci secret bu am solo muy secret bayre waaye di secret bayre bu yéeme di secret bayre bu doy waar sax muy lii ñu leen indil di wax képp koo xam ne amoo kaaraange maa ngi lay wax ne bu ko def képp ko am kaaraange rek bismillah defal boo ko defee nit ñi dinañ la jubu ba nga xam ne jubu nañ la wala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soogu ñëw te duñu topp boo abonné gul ci seen mi nga abonné da nga seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu mboolem vidéo yi ne dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacter incha allah dinañ la defal seet gu leer wala listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi ne indil tey fexeel nga bind lu alxaytu alayka mahabbatan minni 70 fois suyina li naasi ba mu jeex 70 fois nga bind lu suyina lil lazina kafaru 70 fois falammaa ra'aynahu akbarnahu ba aaya bi jeex moom it 70 fois nga bind wa tuhibbuunal maala hubban jamman lu si ne 70 fois mbokk yi lii saafara lay doon dina ànd ak ñetti parfum bintul aswad saxfaraan ak kaafuur nga wut ñetti keri tóortóor ñetti garab tóortóor yuy meññ tóortóor bi nag ngay wut ñetti garab yuy meññ tóortóoram ngay wut nga def ko ci saafara di ko sangoo boo noppee nga saraxe tàndarma mbokk yi lii bu ko def te amoo kaaraange képp ku am yéene def ko sart bi lenn rek la mooy nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga partage vidéo bi mu yaatu lool mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi nga xam ne nekkatul lu ñuy wax ñu bari xam nañ ko ñu ngi leen di xamal ne disponible am na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter kon lii dañ amul yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.